jërë ngeen jëf la doon raam far na ñuuxu ca ñag ba nag woppi coronavirus ji far nañu moom yëral xët mu njëkku la Sénégal zone rouge bi la bind na suñum réew du Sénégal ma nga ca ne dégg nañu démb lu ñu mësuta dégg ci réew mi téeméeri cas communautaire ak fukk ak juróom waa ministère de la santé ak action sociale ñoo ko xamle ci seen bilan démb bi xamleet ñaari téeméeri cas coronavirus ak juróom ñaar yu yees ci réew mi ak ñeenti nit yu faatu ci wopp si ci benn bés ci réew mi li ñuy dund ci woppi coronavirus ji lu ko yées mi ngi ci suñu kanam kilifa gu ràññeeku ci xeexum covid 19 gi moo ko wax ci xët mu njëkku l'Observateur ubbil yéenekaay bi moom expert bi nee na fukki fan ak juróom la ñu ne bu ko jàngoro ji defee ci nit ci lay soog a feeñ ba ñu génne ci tabaski géeg léegi matagul fukki fan ak juróom période d'incubation bi matagul ñu tàmbalee matt wextan kaa yi na jasar ci réew mi kon su période d'incubation bi matee fu ñu jëm lu jëm ci ñoom fajkat yi fajkat bi ne ñoo ngi jëm ci ëllëgu lëndëm tenar miti lëkkute ja nañu mitti na ba nuppi ndax cas communautaire yi dem nañu léegi ba ñoo ëpp ci cas corona yi ñuy dégg ci réew mi te bés bu ñu xëyee dafay gën di yokk di jëm ci kanam source nañu du cas communautaire yi rekk ñooy jur jàng ci réew mi fi ñu nekk nii cas yépp explosé cas communautaire yi cas garaaw ye cas de décès yi mbas mi yóbbu na ci réew mi ñaari téeméeri bakkan ak ñeent fukk ak ñaar am nañu démb juróom fukki cas garaaw ak téeméeri cas communautaire ak fukk ak juróom ñi wopp si gën a sonal di personne âgée maanaam mag ñi Vox Populi mi ngi ñuy xamal bu leen feebar bi tëralee yeneen mandarga yu yees yu muy feeñee ci ñoom léeg-léeg naax la leen di dikkee wala néew doole ba ay nelaw journal bi di ko dëggal ak i leeral yu bàyyeekoo ci docteur Seydina Limamou Mahdi Diagne dib gériatre médecin chef bu centre médico-social bu IPRES ñi corona bu nuppi lànk kandaare ne duñu faju ji pénaliste bi di professeur Ndiak Fall mi ngi leeral ci source la leen ca mën a fekk juróom-benn weeri kaso jàpp ñaari ati kaso yu dul am sursis ak alamaan bu mën a tàmbale ci juróom fukki junni ba ci benn million bu tojul dërëm bu génnul gaal gi te borom gaal gi mënu caa jariñu booba gaal ga moo jarul dërëm libération xëy na dañu leeralal li tax Sonatel xëy tegal askan wi ay offram yu yees jaara ci yokki njëgam bu nuppi lànk kandaare ne du ca dellu gannaaw yéen a kaay bi ne nañu li ko indi moo di groupe bi ci boppam la ay résultat wàññeeku bu baax a baax ne li ñu doon am ci réew mi téeméer boo ca jël ñàkk nañu léegi juróom-ñaar ya bu dee li daan ruuse ci seen liggéey seen digganteeg waa bitim réew téeméer boo ca jël ñàkk nañu ñaar fukki ak ñeent rax ci dolli bi weeru mars jeexee ak léegi abonnement ci wàllu internet mobile gi dafa wàññeeku bu baax a baax lu bon a bon ci wàllu environnement enquête dina kay gis na ne mooy yott askan wa yeewoo ca jógoo ga ca kees ndax zircon ba ñu fay liggéey étude impact environnemental ba ñu defoon 2013 ba ñuy soog a tàmbali projet ba étudier résultat yi kenn xamul fan la nekk réer mër la def boole ko kit askanu jóge wi sonn lool ndax bu weesoo machine yaak ndëraan yi leen di tànqal guddeeg bëccëg askan wa amuñu ndox courant waxi nopp bu ñu ci noppee wax ci coowal suuf li ñu la tribune ni ñu bare ci réew mi jamono ji tax na jàmm ak jàmmoo gi am ci réew mi ma ngay bëgg a gasax la xew démb ca tóobeen tribune nañu doy na ci ab takk ne takk deree ñoo fa doon jàmmaarloo askan wi ba am ñenn ci ñoom ñuy teg loxo coowal suuf ci réew mi yamu rekk ca tóobeen ne li ko tàmbalee ca mbaan jàpp fanaay jaar ndakaaru risatol Bambey Kees Mbuur foo ci dem coowal suuf yëngal na suuf sa li yëngal jaaykat yi ñu jële woon marché Sandaga yóbbu leen ca champ de course mi ngi ci lii quotidien Jibril Jaxate mi yore communication bu commerçant yooyee di wax ci journal bi ne gaa ñi dañoo tas seen yaakaar bu baax a baax ndax ñi ci état bi li ñu leen waxoon ca champ de course ba bañ leen di jële Sandaga da leen fa yóbbu ak la ñu fa gis dafa mel ne yàlla ak yàlla dara amu ca barab ba ruqe na cantine ya xat na Jibril Jaxate ne te 2018 bi ñuy gisee ak président de la république dañu ko ñaanoon ne projet boobee bala ñu ciy faste xànc ak morom ma nañu toog waxtaan ci waxtaane ko bu nuppi waaye li ñuy ci defal dañu xëy rekk gis ko deful dara lu dul yokku ñub coono ab coono mënuta weesu li Soleil national xëye ba tudde ko drame social ubbil yéenekaay bi ab gëstu la xëyee ci góor ñi am doom bu nuppi di ko bañ journaliste yu Soleil yi waxtaan ci ak islamologue bii di imam Ahmadou Makhtar Kanté mu xamal leen ne doom bu judduwul cib sëy diiney l'islam imposé wul ko góor ki mu reconnaître ko